No, we don't think about them. The passage, no, the passage, no, Madame, ben imbécile ben nit bo xamni tekki wu dara bu men Maître Elhadji lu toll ni yow xoma quartier général lañ ko tuddé xoma mais lolu quartier des mensonges la parce que Ela Diouf nan la ko nit meuna inviter mu tok nga nan ko inviter d'honneur la muy wax waxu dof yo xamni waxu yo xamanteni non kabo dem merna billahi dem dama mer parce que mo dama mer parce que il essaye d'insulter l'intelligence des sénégalais manam ñom batay ñu ngi ci nek ci ci ndelawol nit ñi mom mo xone 4 fois la ko violé mom mo taxaw mais 4 fois niko violé gennel ko pistolet ak mune mom la dindi présomption d'innocence tek nele dem mom mo taxaw ne yalla xam mo lay wonni kon vocal yi non vocal yalla yalla guddal fa no vocal non ki créé whatsapp yalla yalla guddal fa non non whatsapp kiko créé non manam lumu defar rek lumu yak rek defar nako whatsapp internet lumu yak rek parce que demb Elhadji kuko deglu nga deglu numuy waxe nga am cardiaque mën nga xaru parce que manam dañu mëna fenn manam dafa muju di fenn ba gëm ay fennam est ce que yaay deg fuma yaay kam manam dimu dama mer parce que xamal motax ma mer manam ñun ñu comprendre yeuf yi ni mu léré ñom ñu nekk ci bataay di ñu nax man lool mom manam ñom même TFM complice pas Cheikh Diallo complice la parce que Maître Elhadji bam ñëwé dem xamal lan la no xaar ci mom ñëw na vocal bi authentique na wax nañ deug wala ñew ne votant bi authentique wul damay top ñuko def ci yoon mom parce que mom il est le maître du jeu parce que ñaari ñi ñu impengalé yépp mom moy sen avocat kon buñu respecté won demb day ñew ne ñiko def dama leen top ci yoon parce que dañoo falsifier samay voix client wala mu ne vocal bi ay li yewen authentique na waye nangam ak nang mais dafa ñew mom dello wañu question bi neena votant bi du ne authentique na du ne authentique wul te am ay réseau yu fi nek yo xamni tay so yobul vocal bi tay tay ñu gënël la ne la li deug la wala du deug légui kan lañ yapp ñom manam batay ñu ngi essayer di insulter l'intelligence des sénégalais manam des comploteurs yo xamne dañu échec dañu faillir dañu daanu mais batay ñu ngi saga xelu sénégalais man loolu mom man li nga xamne dof la mbeur la sax comprendre na xama man dof la capo yo leer na len man sama xel mi da nak ay boudé 100 la ay 5% lay am taman comprendre na leg mais Elhadji se permet mu togat diñu wax wax golo waxu dof waxu ñak fayda wax yo xamanteni mais nak amna ci solo ndax da doon accusé nan mom la legi neena yalla xam dem deg nako barki yalla dafa ne yalla xam te mo xon mom la 4 fois il l'a violé ba pare li ci danger le moy waxu Adji Sarr mom moñu ko gëmlo mo ne Adji Sarr lu mu wax deug la ay li yewen bu ay vocalam genné na assumer mo ne won Adji Sarr mom bañuy violé Adji Sarr fekke wuko bi def buñ koy lepp fekke wuko mais bi nga ko Adji Sarr waxe mom dafa gëm ba taxaw diko défendre def ay conférence de presse légui nak mom bu ay vocalam genné Adji Sarr mom mu doon wax ni lu mu wax deug la bu ko waxalé bu mu taxaw ni ay fekk parce que yaangi def jour bu nga waxe tam parce que ñun mom ñu ko déggé non lañ ko déggé mom problème bi sa yoram nekk mom mo ñew indépendamment né man damay nekk avocat Adji Sarr mom Adji Sarr wowuko Adji Sarr newuko kay avocat nekk sama avocat mom mo jup indépendamment ñew ne ma gëm Adji Sarr Adji Sarr sain la Adji Sarr lu wax deug la damay and ak mom mo violation koko violé kon légui Adji Sarr bu ko waxalaté mom lu contraire lu mu bëgg dégg na nangu fo man dal fofu la kay xaar cette vocal la ngi ñew ben république bi yëngu ben man sénégal dama ko bëgg man dama uñam ki kabo man dama bëgg sénégal